بسم الإله ينمو بلا مناي ولا انتهاء. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim Mawlana Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa alxalifatul aam li taifatil muridiyya suñ borom dolli ko wéral dolli ko fee saxal ba naal yi mu naalal Serigne Touba radiyallahu taala anhu naalal ko lislaam suñ borom kàttanal ko mu yeggale ko ci sagoom di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp waaye di ñaanal bu baax it as Cheikh Salih Mbacke mi nga xam ne moom moo fi toogee jotaayub Serigne Afia Mbacke imaamul Muxtaar imaamul Muttaqin tey jii ñu nekk ci bisam. di ñaanal as Cheikh Salih Mbacke mi nga xam ne moo fi toogeeb jotaayam suñu borom sàmm ko aar ko taxawu ko ba it naa li nga xam ne am na ko ci kër baayam gi amal ko lislaam bi yëpp suñu borom defal ko ci tawfeex ba mu def ko ni mu ko bëggee. noonu lañ koy ñaanale mboolem rakkam Serigne Moustapha Afia ak mboolem njabootu Serigne Afia gi yëpp. kon tey jii ni ngeen ko xamee noo ngi ci bisub Serigne Afia Mbacke bi nga xam ne. mooy ndigal li nga xam ne moom la ko Serigne Touba joxoon te mooy ndigal li Serigne Touba mujjee joxe ci kaw suuf te mooy neel Serigne Afia ne jiite ba gàmmu ga te ku ne xam ne bi mu joxee ndigal loolu ci lañ mujjee gis Serigne Touba ci ak bët ndigal loolu la ñuy fàttaliku tey jii ñu toog nag ak kilifa gu baax di koo xam ne njaboot la ci kër gi lépp la ci kër gi muy Serigne Mamour Mbacke moom Serigne Abdoul Khafour moom Serigne Modou Mamoun. moom maam Cheikh Anta mi nga xam ne ku ne xam na ni mel ak Serigne Afia Mbacke di jenn jëmm di ñaari jëmm yoo xam ne nii Serigne yàlla moo leen boole ak mbokk ñu genn bokk waaye Serigne Touba boolewaat leen boole googu nag mooy seenu xissa ku ne xam na ko na Serigne Touba waxoon ci ne maam Cheikh Anta Mbacke radiyallahu taala anhu ne ko woon Serigne Afia moo lay dalale àjjana ku ne xam na ne xissa boobu ak nam demee. ba Serigne Afia ñëwoon doon seeti maam Cheikh Anta Mbacke ca tawat ja yàlla def Serigne Afia Mbacke daal di wuy ji boroomam nga xam ne ba mu wuy jee boroomam sax ñu bari dañoo jàppoon ne maam Cheikh Anta moom moo jiitu ji ngir moom moo ñëwoon doon seet si maam Cheikh Anta far ca biir seet si googu ci la ko yàlla moome ñu toog ci ay waxtu yu néew ci la maam Cheikh Anta fekki boroomam nga xam ne seeni mbir jegeyaayoo kimtaan gu ci am. te loolu di fedd li wax Serigne Touba jëm waxoon rek ne Serigne Afia mooy dalali maam Cheikh Anta àjjana kon nag tey jii ñu toog akub sëtam toogub sëtub Serigne Modou Mamoun te ku ne xam na ne Serigne Modou Mamoun it ni mu meloon ci Serigne Afia Serigne Afia jàngal ko alxuraan waaye it moom it mu bëggoon Serigne Afia lool bëggoon njabootu Serigne Afia lool amoon ci taxawaay bu am solo kon tey jii bu ab sëtam ñëwee fii bokk ci kër gi ci lépp ci gépp anam kon yaakaar naa dana jaadu lool bu ñëwee ñu dégg ko micro mu sànni ci ay kàddu. loolu ma soob loolu kon sëñ Mamour gannaaw bu ñu la nuyoo ziar la bu baax ñëw nga ci sa bisum maam kon Mbacke rek nga baax ay kàddu mbokk taalibe yi ñuy seetaan rek incha allahu taala bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. suñ bi ñoo ngi wane suñu mbégte bu baax a baax a baax ci teew gi ñu xamoon moom lañ teew sa fii ci bis bu tedd bii. suñ mbégte laa mënuñu koo wax rawatina nag maanaam bis bi nga xam ne mooy ci la ñuy defal Serigne Afia Mbacke ku ci dolli ñaan moom mi nga xam ne moom la Serigne Touba joxoon ndigal mu jiite fii ci jumaa ji mu jiite njaareem gii nga xam ne mooy imaamu mën naa ne mooy imaam murid yëpp te sëñ bi ni nga ko waxee léegi jàpp naa ne ba mu waxee Serigne Afia ko dimal jiite kenn gisaatu ko Serigne Afia ci loola la sax ba wujji borom moom itam te lii nga xam ne moom la ñuy def itam man xëy na gëñ naa ci sax waaye fas naa yéene moom dinaa ko fonk bu baax a baax incha allah bi léeg-léeg dama koy daan yéex a yëg waaye fas nañu yéene daal danañ ci taxaw ni ñu ci war a mën a taxawee incha allah waaye nag loolu lépp nag noo ngi wane suñu mbégte bu baax a baax seen taxawaay yéen ñi nga xam ne
nii ngeen taxawoo bis bi ak ni ngeen ko defee daal wax dëgg yàlla ñëpp bëgg nañ ci te ak bokk lu koy dundal rek moo mat a def te yéen a ngi ci bu baax a baax yéen a ngi dajale bokk yi yéen a ngi dajale ñëpp ñu xamantewul xamante bañ mën a taxaw ni ñu war a taxaw bu baax a baax a baax te ñun waa Daaru Salaam ak fii dañuy benn duñ ñaari kër ndax maam Seex Anta suñu affaire bu dul woon liñ bokk sax dañoo nekkoon benn bëggante seen lépp nekk benn kon nag ñun ñii war nañ cee gën a taxaw baax a baax a baax a baax fas naa yéene buñ ci yeggatee itam waa Daaru Salaam ñëpp danañ waxtaan ñu bokk ko yéen xam ne ñoo bokk lépp te mënuñoo tàggoo ñoo bokk lépp façon ci yéene taxaw baax a baax a baax am na ñu bari ñu bëgg na ñëw am nañu fi ñëw démb te suñu bu yónnee ne woon suñu sii di ñëwoon na fi waaye mën naa wax ne rek maa leen fi teewel ñoom yëpp rek waaw waaye suñu xol seet na baax a baax ci nii daal te bëgg nañ ci bu baax a baax a baax ndax li moom mooy dundal mbokk gi mooy dundal lépp waaw te sëñ bi moom fi ne nii ngeen def rek toog di ko ñaanal loolu donc lañ ko mën a defal leneen dinañ jëf duñ ko mën a defal waaw wala boog moo ci war a jiitu bokk waaw te ba noppi ànd ñëpp ànd nekk benn loolu it day aaday murit waaw kenn xamul kenn ak kenn loolu moom ci la suñu xol gën a seet bu baax a baax a baax a baax waaw dinaa loolu dem suñ Saliou noo ngi koy siyaar te di ko ñaan mu gën fa yàgg bu baax a baax a baax moom itam ak mboolem njaboot gépp daal man daal maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax waaw xëy na bokk naa ci kenn gën ma cee bokk ndax bu dee suñu Modou Mamoun bu dee maam xaas kon nag man mi maa xaw a ñàkk yitte rek ba waaye waroon naa fekk bu ñuy taaj ay ndab sax wala ñuy dem ca waaño man ma bokk ca ñooñee ci laa war a bokk waaw dafa sam yéene danañ ko jàpp bu baax a baax bu neex yàlla incha allah dama bëgg a wax lépp daal mënu ma ko wax waaye dama télé wax waaye sama xol sedd na bu baax a baax a baax lool lii kat mënutoon a ñàkk ndax ni nga ko waxee rek noonu la xel dal na ci tamit ne bés bi bisub Daaru Salaam la bisub kër Sëriñ Afia ñoo bokk ci seen lépp ñoo ko bokk loolu doxee nga ko waxee nga ko ndax ci suba ba tey yaa ngi fi ànd nañ njaboot gi kon alhamdulilah rabbil alamin suñu xel dal na bu baax waaye nag di sàkku rek sa ñaan nga ñaanal sarka yi fi teew ndax ñoo taxawal daayira boo xam ne daal wax dëgg yàlla am na solo lool te daayira bi boolewaat na mbokk gi boolewaat na njaboot gi te wax dëgg yàlla dara manqué wu fi te lépp ñu ngi ciy taxaw kon alhamdulilah rabbil alamin nga defal leen ñaan bu baax a baax fa nga waroon a taxaw daal ñu ngi la fay taxawal la nga waroon a defee ñu ngi la koy defal kon alhamdulilah rabbil alamin kon sa jëm bu teewee rek ñoom loolu ab soññee la ci ñoom tey dana seen xel dana yokk seen yaakaar ndax comme ni nga ko waxee rek loo xam ne lenn la kenn mënu koo def ñaar mooy diggante Daaru Salaam ak Sëriñ Afia ku ne xam na ne loolu moom lenn rek la waaw joxasoo gi wax dëgg yàlla mi nga am ndax gone yi nii ñuy doxee ak nii ñuy jógtee wala ñaanale rek fu ñu bëgg a àgg mas na fa àgg ndax boole nañ seen bopp boole nañ seen wërsëg boole nañ seen xol alhamdulilah rabbil yàlla yàgg jërëjëf ñu ngi sant ñëpp ne bu baax di gërëm ñëpp di ñaan bu baax ñu fekk ay déwén te kii nga xam ne mën na fekk di ko siyaare mooy Serigne Saliou mooy suñu affaire saa ma yàggal ko fi lool te wéral ko te wéral ko Seexul Xadim ak képp koo xam ne bés bi ñor na la nga jël def sa ñaq waa nga jël sa xalaat ba la nga mën rek nga di ko ci def yàlla yokkal la ko ba na nga ko bëggee nga mane ko noonu defee ko noonu ci barke Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci seen télévision Touba Afia Vision comme niñ ko baaxoo doon defee rek tey jii ñoo ngi toog ak Serigne Makhtar Mbacke Serigne Afia Mbacke moom Serigne Makhtar Mbacke moom Serigne Afia nekk xalifab Serigne Makhtar moom Serigne Afia ñu fekk ko fii ci dalam mu toog ak njaboot gi waaye it toog fi toogaaleel fi it kilifaam
waajuram sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Afia ku ne xam ne sëriñ Moustapha moom sëriñ Afia ak sëriñ Maxtaar moom sëriñ Afia genn kër la kon teewaayam bi ak jotaayam bi day nekk benn jotaay nekk ab jotaayam waaye nekk jotaayam sëriñ Moustapha Afia kon ñu ngi koy nuyu di ko ziar fekk ko fii ci dalam bëgg mu yëkkati ay kàddu rek kàddu yoo xam kàddu yu soññee lay doon ak kàddu yoo xam ne ay kàddu yi ay yokk lay doon rek ci bis bi nga xam ne ci lañ nekk muy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku sëriñ Afia Mbacke rawat na ndigal li nga xam ne moom la ko sëriñ Touba joxoon ci bis bi kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bisimilah. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man wala mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax di ñaan sunu borom subhanahu wa taala li tax nu woote ak ñi ñu woo lépp yàlla na yàlla rek a tax te dara bañ cee rax ñu teew fi tey rek comme ni nga ko waxee rek mu fekk fi njaboot gi fekk fi sunu mbokkum bopp di sëriñ Maam Mor Mbacke mu Tubatul ñu ngi nii toog ak njaboot gi yëpp rek lépp di lenn ñuy fàttaliku rek bisuf maam Cheikh Afia imaamul muttaqin gi nag ku jiite Serigne Touba jiite lu bare bari ci wala daanaka njaboot gi yëpp ku dul sëñ ñëpp lu jiite loolu moo tax moom muy imaamul muttaqin muy jëmm joo xam ne nag jamono moo soxla laaj ñu waxtaani mbirum ndax ay bind daa nekk ci moom damay faral di wax ne saa su ne ku am maam ju baax wala nga am waa ju baax ñu def ay jaloore ci àddina jaloore yooyee nga lànk bañ ko waxtaane na la wóor ne ku am maam ju mel noonu nga lànk bañ ko waxtaane bu sa maam dee yaa ko rey ndax ku mel ne moom moo tax ñu naan man arraxa muminan fa ka annama ahyaa wa man zaaro maytan fa ka annama zaaro hayyan wa taarixal ab jullit mel na ne dundal nga ko parce que ay jalo alxuraan lépp ay jalo rek la li yàlla wax yonent yàlla Muhammad ci alxuraan lépp itam wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nuthabbitu bihi fu'aadak kon loolu moo tax ñuy nettali mbirum Sëñ Afia mboolem yi nga xamante ni biit Sëñ Afia lamboo na ko am na ci lool jar naa wax am na ci lool it jërta wax ndax am na ci lool boo demee ba di ko wax it ka nga koy wax moom suuraale na ko ba noppi ndax boo daan Sëñ Afia daa mokkal alxuraan daa am xam-xam jaamu ko tub yàlla la loolu koo koy wax suuraale na ci Sëñ Afia leneen lu loolu moom ndax bu dee alxuraan mën nga ne daanaka daare Maam Mor Anta Sali nga ay jatti la woon ay xam-xam fànni xam-xam yëpp ñu ko fa daan jàngale alxuraan kon mën nga ne daanaka rek Sëñ Afia waxuma la Sëñ Afia waaye picc yee doon naaw di tiim daare Maam Mor Anta Sali sax xanaa est-ce que da nga naan est-ce que ñooñu sax mokku la alxuraan ndax bari gu ñuy bari la dégg alxuraan ak xam-xam kon Sëñ Afia kon boo koy wax naan ci yeneen nga koy xaar may wax leen ci benn bind rek ngir ngeen xam ne Sëñ Afia moom fam ne ñëpp am xusuusiya waaye moom it am na ci Sëñ Tuubaa loo xee keneen fekk ku ca ndax takkoo gi mu takkoo woon ak Sëñ Tuubaa amul kenn ko àndoon ak Sëñ Tuubaa ko takkoo moom takkoo gu tol noonu ndax Sëñ Afia mënu ne bàjjana moo ko yaran wala maam bàyyi taxam wala maamam wala feneen fu mën a ne fu Sëñ Tuubaa ma sa ne rek moom fi ne kon mel na ne Sëñ Tuubaa bu ñu doon wax Sëñ Afia bu ñu doon wax mën nañ ne kon moom ci àllu bayti sax la bokk far ndax bi Sëñ Tuubaa ni fii ci kër gu magam gii fii la Sëñ Afia sañ ci këram ndax njobootam bari na ci ñoo xamante ni fa lañ gënee àddina loolu nag kon mel na ne Sëñ Tuubaa dafa sédd mboolem ko àndoon ak moom jox la ndab ne la demal barab sàngam lu ma la fa fekkewut daa koo amut waaye Sëñ Afia da koo tegal ndab li ne ko nan bokk te loolu moom du baatin zahir la looy mën a teg say bët dëppoo gi mu dëppoo woon ak sëriñ bët ci mbiram dem na ba nga xam ne liñ naan wali yu wu ne rek am na benn yonent bu mu représenté ci yonent bani Israël waaye mën nga ne Sëñ Tuubaa dëppoo gi mu dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir dem na ba ci ni mu demee ak Sëñ Afia ndax boo seetee bés bi nga xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital Seydi Abi Bakrin ngir mu jiite ko muy bisub dimanche
ñu nit bis boobu moom la sëñ Touba jiitaloon sëñ Afia muy bisub dimanche muy bis bi ñuy woote tey waaye muy bisub dimanche boobu nga xam ne ci la yonent bi demoo jiital Abubakrin dimanche altine talaata àllarba saaba yi jébbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam boromam foofu ci Madinatu Munawwara waaye sëñ Afia bis bi nga xamante ni bii la ko sëñ Tuubaa jiital mooy bisub dimanche moom itam dimanche altine talaata àllarba ca àllarba jooju ca fajar ca la ko mag ñi jébbal boromam foofee ci Touba da ngay seet loolu ni mu niroo te mooy bis mooy koo xam ne moom mooy kàllaama gi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa mujj tudd ci adduna te ci laa mi ñu sëñ Cheikh Fatta ko Jóob loolu nag bu sëñ Tuubaa demee ba waxaat beneen wax boo xamante ni daf ne maanaam xalima gëm a yàlla bind mel sëñ Afia la ca rek ba mu ca noppee bindatu ca keneen kon loolu firnde ji loolu da koy daal di firndeel kon daal sëñ Afia day koo xam ne imam rek day gànjar goo xam ne yone mooy poste boo xam ne moom képp la fi yonent bi bàyyi poste yi fi nekk ay xalifa ak yooyu yëpp yonent bi daana ko junj ba ma di ko wax waaye amutoon jamono yonent bi ay saahibul jalaala amutoon ay saahibu sumul maliki yi amutoon mboolem tur yi ñuy màggal yëpp ba imam ma fi amoon kon imam moom mooy loo xam ne wax dëgg yàlla lu ñuy wax ba ne diw imam la mooy ki gën a mat ci mboolem gànjari zahir ak baatin yi ñu takkal nit moom weesuwu ko moom waaw kon daanaka rek boo fekkee am nga laaj booy laaj taqdim boobu moom la ñuy wax dam ab ñamali ma jox leen ko ci rek ndax sëñ Afia moom baxarun la goo xam ne laa saahila lahu jërë ngeen jëf. ak jërëjëf sëñ Afia Maxtaar ci kàddu yu gànjar yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko jàpp naa ne ñi seetaan danañ am ab yóbbul bu am solo ci sëriñ Afia Mbàkke imaamul muttaxiin googu nga wax nag day lu am solo ndax imaam moom imaam rek garaat la waaye imaamul muttaxiin nag day garaat bu gën a rëy ndax imaamul muttaxiin gi li ko waral mooy nekkoon imaam ci kanamu ñoo xam ne ni ay boroomi cër lañ. waaw kay imaamul muttaqiin googu dama ko bëgg na sara ndax sëñ Tuubaa da koo jiital ci loo xam ne ci sama làmmiñu maam laa ko dégg man mii di wax ak yow ndax boobu mbooloo mi dañ ne tirim mu ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko ci kanam sëñ Tuubaa daana ko tudd daana ko wax maam sëñ Afia daana ko tudd daana ko wax itam mut ñang waaye keroog sëriñ man laa dégg sa maam sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko ci kanam sëñ Afia taxaw ci kanam julli ba noppi sëñ Tuubaa ne ci ginnaawam julli ànd ak moom ñu noppi mu ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa jàkkaangoog ku jiite sëñ Tuubaa nag boo dul imaamul muttaqiin ko koy doon kon ak bari na waaye sëñ Afia mën xëjul ci lakk bari yi de lu wér laa lay wax ak bar moom muttaqiin na rek kon sëñ Tuubaa ko jiital Ceerno jiital ko waaye ku sëñ Tuubaa jiital maam Ceerno jiital la boo dul imaamul muttaqiin ko koy doon kon mag ñëpp xam nañ loolu loolu nag muy bés boo xam ne ñi nga xam ne ñoom benn lañ du lësina ak amono de lësina rek la lësina nag boo ca génnee wenn araf doo doon lësina mooy ñoo ko waa kër sëñ Gaawaan yi kër sëñ moom Mamadou Touba léegi nii ak ba ca suba ba tey délégation yaa ngi jóge Daaru Salaam ñëw kon ñi ngi sant ñëpp rek yëf yi moom li ni ci biir mënee su ko waxtaane maam Cheikh Afia moom yàlla na yàlla taas ci barkeem allahumma salli ala sayyidina wa sallam. li ma koy tëjee rek mooy li wolofal bi li ma koy tëjee rek mooy li wolofalkat bi waxoon mooy charte imam yombul ko charte imam yombul nga boole leen am yi ba doy Serigne Touba ji waaye dootu am yi mooy imam ci jëmmi bopp ma ay chartam daje nit mu daje ci moom rek dafa jafe ci ni ko fekk tërale waaye nag doy Serigne Touba ne day leneen ndax Serigne Touba moom bu dee fekk moom. maanaam attey zahir yi rek lay mën a xool mooy nit ki zahiru nit ki rek lay mën a xool sart yi ci zahir bu dajee ci moom rek mën a def imam waaye Serigne Touba nag day xam zahir di xam baatin kon bu maanaam tànn gum tànn Serigne Touba tànn gum tànn Serigne Afia def ko imam loolu dafay tegtale ne maanaam zahiram ak baatinam lépp Serigne Touba xam na ko ba lépp sotti moo tax mu tànn ko kon loolu lañ doon tëjale kàddu yi jërëjëf Serigne Afia di ziyaare baax njaboot gi ñu fi fekk yëpp di seen njaboot di njabootu Serigne Moustapha Afia Serigne Khadim Moustapha moo ngi nii teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wallaahi wa barakaatu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci seen télévision Touba Afia Vision ba tey ci ñu ngi leen di toppal dal yi nga xam ne
mooy dali njabootuk sëriñ Afia yi kon ba tey jii ñoo ngi toog ak sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Modou Ablaye ñëw fii ci njabootuk sëriñ Modou Ablaye moom sëriñ Afia Mbacke waaye it ak njabootuk sëriñ Ibrahim Mbacke moom sëriñ Afia Mbacke sëriñ Modou Mbacke mi ngi nii toog sëriñ Modou Farmata Mbacke kon ñi ngi nuyu bu baax sëriñ Cheikh mii nga xam ne moo nekk suñu wet di kilifa di xalifa sëriñ Mouhamadou Abdoulahi moom sëriñ Afia Mbacke ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko ñaanal taxawaay bi nga xam ne moom la sëriñ Mouhamadou Abdoulahi amoon ci lislaam ji amoon ko ci yoonu murit waaye amoon ko ci kër sëriñ Afia Mbacke mu liggéey ci ba fam ca mën a yem suñ borom mu wuy ji boromam moom mu toogeeb jotaayam ñu ngi ñaan suñ borom defal ko tawfeex ak kattan ba taxawaay boobu mu doon amee yéen a jëm ci amoon lépp moom it moo yàlla kattanal ko ba mu àggale ci fu kawe njortam noonu lañ koy ñaanale njaboot gi topp ci gannaawam gépp sëñ Cheikh nag jox kàddoom sëriñ Jili Mbacke rakam ngir mu yëkkati ay kàddu yoo xam dana ko jëmee ci bis bi ak soññee ci taalibe yi ak taxawaay bi ñu war a gën a am ci bis bi sëriñ Jili bisimilah. waaleykum wa rahmatullah ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu suñu kilifa di sëñ Cheikh Mbacke ak njabootu sëñ Modou Abdoulaye gépp ak njabootu sëñ Ibrahima kàddu yi ñu jógee ci sëñ maam Serigne moom sëñ Ibra nga xam ne ñaari kër yi genn la te mooy kilifa gi bu ñu yëkkati kàddu ci turu sëñ Afia lañ ko yëkkati mu jaar ci sëñ Cheikh boole ñaari kër yëpp ginnaaw bu ñu nuyoo sëñ Saliou mi nga xam ne mooy sunu xalifa di sunu wayjur noo ngi koy sant bu baax te di ko ñaan ab taxawaayam yàgg tey fas yéene ànd ak moom ci lii muy taxawal sunu maam sëñ Afia jàppale ko ci yitte jàppale ko ci sunu doole jàppale ko ci sunu lépp képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di tudd sëñ Modou Abdoulaye wala ñu lay tudd di tudd sëñ Ibra na nga xam ne nun njaboot gi dafi fii lañ nekk lépp lu sëñ Saal nekk ci lañ nekk lépp lu mu nekku ci ndax benn bunt lañ am ci Sëriñ Tuubaa muy sëñ Saliou ndax moo fi suñu bunt moo fi sëñ Afia kon nag boolem bépp mooy ku ma ko war a wax muy rakk wala mu di taalibe na nga xam ne nun sëñ Saliou la ñu am te moom dafa neex a àndal ndax kilifa koo xam ne day jëf ju wér nga ci teg sa bët kooku neex na àndal te du la laaj dara ndax kenn ku ne xam ne boo ñëwee ci bis bi war nga am gàcc ndax luñ fi war a def yaa ko doon def te ñun biñ ñëwee dañoo solu toog rek teraanga yi yëpp fekk na fi waaw dara maanaam daanaka sonaluñu ci dara loolu nag war nañoo jàjjiwaat ndax sa kilifa waru laa liggéeyal yaa ko war a liggéeyal ndax waroo toog sa kilifa day liggéeyal te kenn ku ne xam ne sëñ Saliou neex na àndal liggéey ndax bu dee ci àddiya jëm ci Sëriñ Tuubaa kenn du ko ci man bu dee bis sëñ Afia bi kenn ko ci te kenn ku ci ne kat loolu dong nga am ndax kenn ku ci ne sa bisu bopp nga am ak bisu Sëriñ Tuubaa képp ku lay woo jëme la ci Sëriñ Tuubaa muy li jëm ci ki fi nekk Sëriñ Tuubaa war la ci am man képp ku lay woo ci sagalal la nga xam ne moom mooy sab sag war la ci am man te ñun Sëriñ Afia mooy sunu sag ndax fi ni buntu kër yëpp kër goo demee da nga fa fekk borom rek kon nag ginnaaw ñun Sëriñ Afia mooy sunu buntu nañ ko jàpp bu baax te it jàpp gi nag mooy booloo gi tey daje te yéenante jàmm te kenn ku ci ne xam ne foo ci jàpp dan la fa fekk maa ngi jégalu nag ci yëkkati kàddu yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati ci samay kanam yi kilifa ndax maa gën a doon gone ci njaboot gi kon nag maa ngi jégalu bu baax jërë ngeen jëf bismillah